lii ma leen di bëgg a jox nii mësuma koo wax ci rajo bañ tàmbalee wax ba tey jii amul benn vidéo bu doomu aadama mës a mën a génne ne lii fii nga ko waxee woon mënul nekk. kon li ma leen di bëgg a wax lu doy waar la lu efficace trop ci wàllu kàttan wàllu ngóora. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Lu Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. lii may wax de gëj naa leen a wax luy yokk kàttan waaye lii ma leen di bëgg a wax de li wér te wóor man de leer na ma fukki at ci ren 2015 ba tey ma toog di ko wax li may bëgg a wax nii musuma ko wax ci rajo alhamdulilah yàlla musal nañu ci loolu ñuy tuddee vaar du dëgg ok lii ma leen di bëgg a jox nii mësuma koo wax ci rajo bañ tàmbalee wax ba tey jii amul benn vidéo bu doomu aadama mës a mën a génne ne lii fii nga ko waxee woon mënul nekk kon li ma leen di bëgg a wax lu doy waar la lu efficace trop ci wàllu kàttan wàllu ngóora jël leen képp koo xam ne dangaa bëgg a am kàttan gu rëy am ngóora doo gaaw a yegg da ngay bëgg itam la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax naan bu ngeen di nekkati ak seen soxna sax nag bokk na ci àqi sëy bu ngeen yeggee bu leen arrêté na ngeen continuer ba moom it mu yegg loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jàngal ci hadis sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag lii may bëgg a wax moom képp ku ko def yàlla mën na laa suturaal bala ngaa yegg moom mu yegg parce que suñu borom dina la may kàttan ci sa soxna waaye kàttan gi itam dina yàgg. li ma lay njëkk a wutloo wutal lem pire nag laa wax miel original lem gu baax gi boo noppee wutal daqaar ñaar yi képp laa la wutloowuma la leneen wutal lem pire nga teg wutal daqaar nga teg ok boo noppee nag bindal lii ma lay bëgg a wax jàpp leen bu baax li may bëgg a wax amadi da ngay bind bismillahi rahmani rahim inna allaha yaamurukum an tuwaddu lamaanatin ila ahliha wa isa hakamtum bayna annaas an tahkumu bil adli inna allaha nihima yahisukum bihi inna allaha kaana samihan basiran nga yem foofu nga bind aay bi ci topp muy inna fatahna laka fatahan mubinan li yaxfira laka allahu ma taxaddama min zanbika wa ma taaqar wa yutimma nihmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman nga teg ca wa yansuraka allahu nasran hasiisan nga yem foofu nga daal di bind wan nañ ni isa hawee maa dalla saahibukum wa maa hawee wa maa yantixu hanil hawee inna ladayna ankaalan wa jahiman foofu la yem allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim amadi lii moom bëriwul lii ma wax dong loolu ngay bind te benn yoon nga koy bind léegi nag boo ko bindee ba pare waxoon naa la wutal lem piir wut nga ko mi nga teg waxoon naa ne nu wutal daqaar wut nga daqaar ji mi nga teg léegi nag kon boo bindee loolu ba noppi nga boole koog lem ga ak daqaar ja fekk daqaar ji jàmbu nga ko ci ndox bu yem jël lem def ca boo noppee nga jël saafara sa sotti ca saafara soosa nag mbokk yi moom ngay naan saafara soosu ngay naan def ko sa saafara bu la neexee nga naan ko benn yoon bu la neexee nga naan ko ñetti fan bu soobee suñu borom lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu kàttan insha allahu taala di nga ko am ba mu doy sëkk yow da nga kàttanu ba kàttanu fa dara newul jërë ngeen jëf. ci kon beneen bi ci topp mooy luy aar kër ba du lakk mbokk yi seetlu naa ne fan yii
place yi lakk bëri na kër yi lakk itam amadi bëri na ak oto yuy lakk